kër gi dañuy jooy te seetuñu rongoñ dem nañu sa gannaaw fu ma koy waxee ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole man fu ma war a jaar ba ñu baal ñoo doonoon suñu doole. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal baax a baax yéen ñi nga xamante ni si yéen a siiwul seen bi di VV TV ñuy am mbégte ak contentement ci seqaat ak yéen li nga xamante ni si moom mooy seen taxaw seetlu tey jii nag ñu amoon benn point bu am solo boo xamante ni si taxaw nañ si seetlu te di ñaan Sénégal yëpp ñu ànd seeg ñun te itam ñu taxaw def si ay jàngat ndax kat dafa jot fi mu toll nii Sénégal xam moom mooy kan ndawi Sénégal xam ñoom ñooy kan. fi ni njëkkee mooy ku nekk gis na fan yi sunu réew mi nim jalaxoo kenn xamut lan la mel ne poussière bu fi jaar rek yëkkati lépp te ñaari nit dong ka waral mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni si moom mooy Adji Sarr moo xam xëy na dañoo tuumal Ousmane Sonko xëy na tamit dafa def waaye lu ci mën di am joxagul ñu preuve yu leer naññi yoo xamante ni si mën nañ see jàpp daal ni Ousmane Sonko dafa def. preuve yi amagun yëpp buñ si sukkandikoo li ñuy wax mooy Ousmane Sonko dañu ko tuumal te itam amaat na yeneen yoo xamante ni ci tegaat nañ ko ci mbaggam ngir bëkkaa sànq loolu nag dafa jot ñun sénégalais yëpp ñu taxaw seetlu def ab jàngat ñun lan mooy sunu position lan lañ war a def est-ce que dañoo war a nekk di taal li nga xamante ni si ñoo ko moom est-ce que dañoo war a nekk di yàq parce que koo xamante ni si defarut day yàq kooku boo dee yàq da nga koy gën a jàppale moo tax dama jàpp que ni sénégalais si yàq yi ñuy def ak pasare yi ñuy def seen alal loolu du yàgg ba ki nga xamante ni si moom lañ bëgg mu wax mu taxaw di wax parce que kooku yàq moo ko tax a jóg kuy yàq da nga koy jàppale kon ñun war nañoo am beneen position boo xamante ni si ban ko waree jël dafa yàgg mais sénégalais dañ leen di nax toujours di leen gëmloo yeneen yoo xamante ni si amul benn njëriñ exemple xoolal problème bi am est-ce que ay waykat ñoo koy àtte est-ce que ay bërikat ñoo koy àtte est-ce que ay fecckat ñoo koy àtte est-ce que tamit ay rapportkat ñoo koy àtte donte rapport yi ñu ngi joué benn rôle bu am solo ci réew mi nga xamante ni si ku leen di déglu bëri na si ñoo xamante ni si dëgg la ñuy wax bëri na si ñoo xamante ni si nit ñi la ñuy yee mais bëri na si ñoo xamante ni si tamit foo moo leen ñor seen intérêt moom moo leen ñor xaalis moo leen ñor gis nga yooyu yëpp ñoom fi ni mujjee rek mooy toog ñun dañoo war a dimbali te itam nit jàpp naa ni nit ki yaa war a dimbali sa bopp ndax yaa war a fexe ba nit fu muy toog di dimbaliwaate nga war fa mën a toog di dimbaliwaate waaye mënoo dëkk si toujours ñu lay dimbali Sénégal tamit noonu la demee Sénégal dafa wéeru ci ay réew yoo xamante ni si wërta sukkandiku ci réew yooyu naan réew yooyu ñoo koy jàppale mais Sénégal dafa war a fexe sax dem bay jàppale réew yooyu noonu te lu mën a nekk la léegi nag leen gëmloo sénégalais si mooy loolu mënta nekk leen gëmloo sénégalais si mooy nit ki da nga war a dund gu neex da nga war a am xaalis te li njëkk mooy fexeel ba sa diggante yàlla leer nañi ngay dund sa diggante yàlla li ci des mooy sa wàllum adduna te sa wàllum adduna boo matalewut sa wàllum diine mënoo matale sa wàllum adduna ndax diine ak adduna danoo laalante bañ na ko ba diine si àdduna lañ ko indi bàyyi woon ko àllaaxira naan diine fa la yem mais dañ ko indi si àdduna parce que moo ko àdduna ñoo war a ànd kon nit ñëpp dañ ko war a boole parce que ñàkk fulla ak ñàkk doyo fi mu njëkk a tàmbale mooy ay nit wóolu la ba def la député nga war leen a teewal Assemblée nationale nga dem fa di xuloo ko xeex loolu Sénégal war na ko dépassé ci ay magi jëmm yoo xamante ni si heure bii nii waroon na ne représenté Sénégal lu rëy ba nga xamante ni si kenn si ñoom rek boo ko jëlee daf lay doy sëkk mais nag li may wax mooy ñun ndaw ñi ñun ñoo war a jugaat ñun ñoo war a dem jàngi bàyyi foy ak caaxaan yi bàyyi waykat yi bàyyi fecckat yi bàyyi théâtre yi rey suñu temps dem jàngi jéem a xam la Cheikh Anta Diop xamoon la Omar Blondin Diop xamoon lu ci ëpp ci magi Sénégal yi nga xamante ni si jublu woon ko mooy xam-xam ñi nga gis ñu leen tudd ñëpp si leen tudd mooy xam-xam mais nekkul ay way ak fecc kon dafa jot ñun sénégalais yi ñu jug fépp jàngi ji jéem a xam li nga xamante ni si ñi nekk si kaw moom lañ xam ban teg leen fa ñu xam ko dem doxal suñu réew comme nin ko soxlaa parce que tamit ñun ñëpp buñ toogee bañ a jàng ñu mel ne ñi fi nekk buñ gisee ñi fi nekk ñëpp ay samba boy leen ñoo xam ne gëmul dara moo tax fi mu toll ni Sénégal mënta baax ndax ñi nekk si kaw ñëpp ay samba boy leen tuuti nga siy gis ñoo xamante ni si seen réew dana leen ñor ñu fas yéene ka defar te ñooñu da nga leen gis ni dañ leen di faagaagal comme kaaw Ousmane Sonko bi rek jox na si exemple nga xamante ni si moom bu doon lim mën nañ ko limaal si jeunes yi nga xamante ni si dafa jóg ngir defar Sénégal kon
war nañoo am ay junni Ousmane Sonko ay téeméeri Ousmane Sonko ay millions Ousmane Sonko ba nga xamante ni si Sénégal du jaaxle. mais nag loolu li ñu koy may nekkut waaye ak i fecci ak i dem di bëre ji ndax loolu ay mbir la yoo xamante ni si nit ki yow dongu lay jariñ parce que yow yaa si jariñu yow yaa dem bëre gañe ñu jox la sa xaalis mais nit ki li njëkk a nekk war a njëkk a nekk xalaatam mooy naka laay sauver sama population naka laay sauver sama réew mais nit ki warta xool intérêt boppam rek teg parce que fii ku fi bëgg a dund gu neex mën nga dem liggéey yu bëri na façon bu lay may xaalis bëri na nga liggéey ko am sa xaalis toog jàpp sa njàmm mais loolu du dund nit ki da nga war fexe sa population même boo gisul kenn nekk ci yoonu bu baax wi nga jéem a fippu toog si yoonu bu baax wi fexe nit ñi fekk la si mais waroo la woon fekk ci yoonu bon wi kon ñu ngi soññiwaat ndaw yi sénégalais yëpp di leen wax ñu jéem a góorgóorlu seenum jàng jéem a góorgóorlu ci gëstu xam-xam jéem a góorgóorlu yëkkati seen réew yëkkati seen i doomi réew ndax bëri na si mag ñu bëri ñoo xamante ni fi mu toll nii li leen dese bëriwul ñun ñi nga xamante ni si ñoo nekk 30 ans jëm suuf ñun ñoo war a jug fépp te xam ne ëllëg réew mi yëpp suñu loxo lay nekk te bañ a bàyyi saay-saay yeeg samba boo yii nekk di pasare suñu réew li leen ko may nag mooy ñàkki candidat ndax Sénégal waroon na am ay junni candidat yoo xamante ni si comme Ousmane Sonko la ay junni candidat yoo xamante ni si buñ taxawee sax Ousmane Sonko du feeñ loolu buñ ko amoon doo gis benn fokkat parce que ñi nekk ci kaw gi yëpp dinañ xam ne fii liggéey leen fi teg te buñ liggéey am na ay junni nit yu fi nekk mën nañ leen remplacer boobaa nit ñi danañ liggéey bàyyi seen tappale yi ak seen fen yi nekkee fii mais nag comme que ñi ngi toog kenn nangut a jàng kenn nangut a def dara ñoom nga xam ne ñi fi nekkoon ay 1900 ñoom ñoo fi nekk ba léegi ñooñu bu leen neexee taxawaal bu leen neexee fo ndax dañ naan fii amul kenn ku nekk suñ ginnaaw koo xamante ni si mën na nangu suñ place mais ñun ñëpp nag buñ demee ñoom lan taxawee ñu mën kaa taxawee ñoom danañ xam ne kat fii liggéey leen fi bàyyi danañ jéem a liggéey jéem a jariñ réew mi ndax xam na ne buñ ko defut danañ leen jëlee foofu tegaat fi ñeneen ñoo xamante ne si ñoo leen di gën a nekk ndaw gën leen a tegu si temps bi gën leen a xam li ñuy def kon looloo nekkoon jàngatu tey bi ñu ne nañ soññiwaat sénégalais si xamal leen ñoom ñooy ñaan fàttali leen tuuti si démb bu ko defee dinañ mën a dikkaat tuuti sax ngir mën kaa taxawee seen réew kon daal li ci ëpp solo mooy nan wàññi yàq gi li nga xamante ni ci ñun ñoo ko moom nan ko sàmmal suñu bopp gis nga bu fekkee courant mooy tàkk sa kër nga dem di defari too ak too yi nga xamante ni fi la ndox mi jaar loolu amul benn njariñ mais courant ba ngay dem fexe kaa defar ba mu baax kon ñun bu fekkee leneen moom moo ñu tooñ wala keneen moom moo ñu tooñ parce que bu fekkee ab biis ngay toj biis boobu nekkoon na fi ay fan nekkoon na fi ay weer te yow yaa ngi woon sa jàmm kon biis boobu defu la dara boo ko yàqee tamit taxut sa jàmm ji nga soxla ñëwaat mais la nga xamante ni si moom moo la xañ jàmm la nga xamante ni si moom moo tax ba amoo jàmm loola ngay dem fexe kaa lijjanti kon nan bàyyi taxawaalu gi ak yàq gi ak foy yi nii def te itam ñu jéem a jàng jéem a gëstu jéem a mën a yoral suñu bopp suñu réew jéem a fexe tappalekat yi fi nekk yëpp ñu fóor leen ba ban set wécci parce que ñun leen gëm mooy liggéey képp ku liggéeyut ñun ànduñoo ak yow ñun teguñu la fenn parce que leen gëm mooy ku teg Sénégal fenn ku teg suñuy diine fenn ku ñu respecté moom lañ gëm mais ku xamante ni si yooyu yëpp ni ko si benn dañ lay tegee fale comme xottu mbalit kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf. Bonjour sama gars yi abonné leen suñu chaîne YouTube bi di VV TV te ngeen activé cloche de notification bi pour mën a jot bépp vidéo bu bees bu ñu dugal yaa ngeen jëf.